jërë ngeen jëf bal ba tàkk na la ñu doon ruumandaat am na la ñu doon sikki sàkkaka laam-laamee ka nasaka not ci taxaw na Kër Massar def nañu ko département ubbi l'Observateur njiit réew mi Macky Sall ni mu ko digge woon waa Kër Massar keroog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar 2020 bi leen mbënd mi songee sonal leen yàqaleen lu bari mu demoon fa moom Macky Sall doon leen masawu ca la leen waxee woon ne li ñu bëgg ci Kër Massar ngir mu mën a doon il faut que dañu koy defub département yéenekaay bi nañu def nañu ko département nag Kër Massar mooy ñin fukk ak juróom-benneelu département bu Sénégal ministre intérieur di Antoine Félix Diome ak Omar Gueye ministre collectivité territoriale ñoo def ab communiqué démb di ko ca dëggal ñetti arrondissement moo am ca département bu Kër Massar mu di Malika Yëmbal ak Jaxaay Le Quotidien nañu démb ci la dogal bi soog a si waaye bi président signé décret bi def Kër Massar ab département ak léegi def na daanaka semaine ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai gi ñu weesu ca la ko Macky Sall signé woon journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne Kër Massar 46e département bu Sénégal Macky Sall jëmmal na plan bi ko Omar Gueye tegaloon moom Omar Gueye ministre de la décentralisation yéenekaay bi nee nañu moom la bambam gën a maase ci redécoupage bi ndax Sangalkam ga mu jiite doon maire ba moo ca gën a neexle Soleil national xëy ci cocc ak cosaanu Kër Massar na dëkk ba njëkkoon a tudd di Banxaas ak fa mu jaar ba tey ji mu tudd Kër Massar doonub département lépp mi ngi ci page 12 ak 13 bu yéenekaay bi yeneen yi yéenekaay yi xëyee bokk na ci góor gi di Abdoulaye Wade mi waajal moog waa këram élection locale yi Sud Quotidien wax ñu ne waa Parti démocratique Sénégal activé nañu seen task force Abdoulaye Wade tànn na fanweeri libéraux ngir ñu xalaat ci pexe yi ñu war a demee ci élection locale yi Vox Populi gis ne Abdoulaye Wade mi ngi namm ay ngànnaayam daas fanaanal di xaar locale yi 23 janvier 2022 yi la Sénégal nañu la ciy ñu rek moo di Abdoulaye Wade def na listam tànn lu mat fanweeri libéraux ngir ñu doxal yëf yi waaye Bara Gaye bokku ci kenn seenul aw turam ci liste ba la Tribune nañu Abdoulaye Wade mi ngi waajal xaat combat électoral bu mag bi doom ja di Karim Wade moom ak Khalifa Sall ak Macky Sall ñoom ñett ñoo gën a fës ci xët mu njëkk journal Tribune bind ne muy Karim Wade di Khalifa Sall ñoo ngi ci seen xeex bu mujj ngir seenu fon ci politique bi mën a gudd xeex ngir ñu am ne see leen waruñu jële fi article L31 bu code électoral bi leen tee bokk fexe ba ama taxawaay bu mag ci géew politique bi fexe nu ñu mën a doonaate ay électeurs di woote ngir mën a doon ay candidat kenn ci ñoom di meerum Ndakaaru ba woon Khalifa Ababacar Sall maire bu Guédiawaye di Aliou Sall mi ngi seede ci moom lu rafet yëral xët mu njëkku Les Échos Aliou Sall nee na Khalifa Sall nitu kese la nit ku sell te tabe nit ku woyof te bëgg yaayam lool Les Échos nañu mi ngi ko wax ba mu demee doon ko jaale ji yaayam ji génn àdduna ginnaaw Khalifa Sall ak Aliou Sall ñu sar tàggal ba ci meneen Sall Macky Sall moom président de la République doo nit njiital Benno Bokk Yaakaar moom la journal Enquête xëy li mu gis ci taxawaayu Macky Sall ci local yi 2022 yi moo di président bu APR bi mën na ciu mën na ca coalition tous tasaram gi mu yor di waa Benno Bokk Yaakaar xam na nu muy waxee ak ñoom ci jamono ju nekk li koy firndeel moo di dégg nañu ko keroog ca Kaffrine mu ne duñu nangu benn militant di dem ci élection locale yi ak beneen liste bu bokkut ak bu Benno Bokk Yaakaar Enquête dina kay nañu te moom Macky Sall mi wax loolee keroog 2014 moo fi waxoon ne élection locale yi mbirum local la moom du ci dugg ñu dugg ci kasoy réew mi ngir wax ci mbiri ki fa génnee bu yàggul di Boy Djiné L'Observateur xamal ñu ci xëtamu njëkk ne gardien yi liggéey keroog bés bi Boy Djiné évadé waa sûreté urbaine auditionné nañu leen démb waaye li ñu wax enquêteurs yi moo di évasion bu Boy Djiné ñoom gisuñu ci dara dégguñu ci dara xamuñu ci dara Les Échos nañu dàq nañu it ba mu set wecc li ñu naan Boy Djiné li ko dimbale ba mu génnul ca kaso ba ñi ci kaso yi réew mi li ñuy dund journal L'As ne nañu xàmmee suwu ko ak jaxal na ma kaso yi fees nañu del journal L'As ne nañu xàmmee suwu ko ak jaxal na ma kaso yi fees nañu del ñeñu fa tëye ñu toog di xaar seenub atte bu yàgg ba léegi di longue détention préventive jéggi nañu dayoo ndax ci 11547 doomu aadama yi nekk ci kaso yi 177 ci ñoom ñoo ngi xaar ñu atte leen bu yàgg ba léegi